Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. yaa ngi ceeg El Hadj Ahmed Aïdara. bismillah léegi nag leer na corona ga jeex na lu waay neex def way Samba tribune yéene kaa ne Macky Sall ko njëkkee mardi dama ne la Macky Sall laa lay wax ni tournée économique am nga xam ne moom la doon def ca diwaanu Fatick ak Kaffrine ak Kaolack waaw seetlu gi nga xam ne kon addina yëpp seetlu nañ ko daal mooy ak fii mbas mi toll laa la wax même bu dee sax kon seetlu nañ ne wàññeeku la dëgg la waaye daal xam naa ne des na ci réew mi ba léegi ni lée président Macky Sall waaw dafa mobiliser ba mardi laa la wax waaw te nag ay militant ak ay militant waaw respecté wuñ benn yoon ndigal yi nga xam ne kon moom la waa kër docteur daal di kon joxe mesure barrière waaw dañu ko fudal tegee ko ne la yéene kaa gi ne waaye dama ne la seetlu gi kay lenn la mooy wàllu mobilisation bi te respecté wuñu benn yoon solo masque ga même bu dee président Macky Sall moom solo na masque de waaw waaye ay ñoñom di ay militant am laa la wax kenn solo ca masque mu mbay la mel ni tulleeg ma lee simmkat yaa gaynde yaa donowaar laas dama ne la gis nga tournée boobee mu doon def ci doon Fatick ak Nioro Kaffrine waaw moom président Macky Sall dafa mobiliser ba pare lu jëm nag ci waa kër docteur la ñu wax di mesure barrière waaw Macky Sall ci boppam kon moo ko njëkk a fudal te ko ne way Samba évidence seene kaa ne waaye wàllum koom-koom ci lée la ca ruusee di ay retombées économiques waaw en tout cas président Macky Sall daal dinay visiter nag chantier di SR régional yi nga xam ne kon moom lañ def ci doonu Kaffrine googu AGETIP moo ko tabax waaw directeur général lu AGETIP day moo présenté kon draboyo président Macky Sall Alaaji Malick Gaye waaw nee na ñaar fukki milliards ak ñeent kon lañ ca def way Samba te dana am na kon fanweeri weer ak ñett 33 mois lay durée de SR yi comme yéen nga bax say dem ñaajo waaw Kaffrine lay am ak Thiès Diourbel ak Sédhiou Alaaji Malick Gaye mooy wax di DG wu AGETIP critique yéene kaa ne en tout cas ñetti fan yii moo am ci àll bi waaw Saloum ak Ndoukoumane la moom président Macky Sall la fa ruuse ci wàllum politique ay daal dina koy góob retombé politique yi góob na ko Le Soleil yéene kaa ne politique bi nga xam ne moom président Macky Sall rek na ma indi day jël mbay mi lée mu méngoog jamono moderniser ko waaw moom président Macky Sall daal dina xam le ne am na yeneen i programme yu bees foog soob li ne moom président Macky Sall moomee waaw xamal na homme d'affaires sénégalais ne leen ñëw leen ngeen investir ci wàllum mbay mi lée ak agrobusiness bi ba ci sax wàllum sàmm gi l'élevage intensif yéene kaa gi ne waaye gis nga njiital APR yi day la leen Macky Sall santoon defuñu ko de mobiliser nañu daal di défier corona ji way Samba aji mbergaan kanu te day ci évidence yéene kaay waaw nee na gis nga président Macky Sall ci jamono yi jëf la toll il est dans le temps de l'action te bis su nekk mu firndeel ñu ko aji mbergaan kanu te ne maa ko wax source a lam wax waaw mooy gis nga tournée bi nga xam ne Macky Sall doon na ko def kon ci Ndoukoumane ak Saloum goog ñun suñu alal fekkeewu ko de l'argent du contribuable Macky Sall lam fa def ci doomu dërëm kenn xamul lu mu toll laa la wax dama ne la yow kontel ma oto ñaata lañu te kat jot nañu am xabaar ñu ne chauffeur bu ne fanweeri junni lañ la jox ngir nga jënd essence la ilaha illallah waa léegi calculer leen oto yi ñaata la way Samba dama ne la Kaffrine moom amul sax fu nit ñi fanaan ñu bëree bëri ca kaw la nañu dem kon fanaan laa la wax auberge yaa tel yaa dëkk waaya dama ne daa fees yel dama ne la alalu askan wa dee na ca xaalis tuuru na ca de dëgg la Guy Marius Sagna ci yéene kaa gi waaw nee na maa ngi woo Sénégalais yëpp ñu jóg génn leen ngeen manifester li ñu teree def lañ ko laa la wax désobéissance civile par d'Italie Guy Marius Sagna ne maa la wax li maa woo képp koo xam ne politique Macky Sall bi la ko lor na la génnal nga manifester génn leen ngeen manifester fépp ci Sénégal laa la wax manifestation kay léegi moom nag moom tere gi moom jeex na ci mim réew génn leen Guy Marius Sagna ne maa ngi woo takk der yi nag police ak gendarmerie ak armée bi lée buñ leen joxatee ndigal ngir ñuy tas ndajey bañ leen yéen takk der yi bañ leen Macky Sall kay ndaje na bam neex Le Quotidien yi ne kaay na Macky Sall kay ngi ca biir campagne ba laa la wax dama ne la nang ca biir campagne ba Seydou Gueye porte-parole APR ak porte-parole gouvernement bi ci Vox Populi waaw nee na dama ne élection locale yi dañ ko war a amal ci 2021 Seydou Gueye porte-parole gouvernement bay wax de nee na élection locale yi dañu ko war a amal ci 2021 laa wax ngir nag lu jëm ci wàllum élection ci mim réew mbir mi mën a ànd ak stabilité mënuñoo continuer ni ñaxtu rek aj na ko aju ko ñaxtu rek élection rek Seydou Gueye ne loolee mënul continuer critique yéene kaa ne coowal troisième mandat baa ngay continuer ay mairie ñing waaw lakk na daay ga de maar di taali maa la ko wax assemblée nationale kay baleel nañu Macky Sall kon yoon bi ne ko sa ginnaaw bandang way Samba ay mairie ñing président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci Le Quotidien yéene kaay waaw nee na buñ ko jaaralee yoon juridiquement Macky Sall mën naa am troisième mandat laa ilaha illallah sur quotidien bu doon maynees la dañ naan nag ma ngay jàpp forme coowal troisième mandat ba ma ngay ñor nag Serigne Ahmadou Gaye juriste la ci source waaw daal di nay weede ay meeru ñu ngi teg ko ci place am maa la ko wax de parce que nee na gis nga bu dee wàllum politique ak yooyu bu leen neexee ngeen tontu ca waaye juridiquement bu jaaree yoon Macky Sall mënta def troisième mandat parce que constitution bu bees yi niñ ko bindaatee en son article 27 ci alinéa bu mujj ba la mu wax dafa leer indiwul borom mandat indiwul ñaata at la dama ne dafa ne kenn mënta def
ñaari mandat yu taxaloo yaa xeeti ma la kon kay Macky Sall mënta def troisième mandat Thierno Bocoum day président agir ci yéene kaay gi waaw ne xam nga balaa nga naan naam ne fa man waxuma ay mbirum candidat waaye daan ne foo wàllum candidature jël Macky Sall loolu sax da caa amul sañ-sañ fanaan ay troisième mandat mënul ne ñu def gaa ñaa ngay fipp de 24 heures yéene kaay ne non fipp gi kay ma nga ca magistrat ya xaar di tali parce que nag boo ca génnee convocation Souleymane Teliko bi waaw magistrat yi day ta Thiès mer nañu lool mer nañu seen kilifa de maître Assane Ngom Ndiaye waaw nee na déglu bi nga xam ne kon déglu nañ ko àttekat bi di Souleymane Teliko nekkul dara lu dul dégg ñu magistrat bi la rek ab magistrat du siège loolu dong la xam nga Sénégal nag fi mu nekk ni lée mooy président de la République o système même bi gouvernement ngam bi yoo gars yi nag war nañoo am ngoru seppi seen loxo nag ci wàllum pouvoir bi lée nga xam ne moo tax ba seen dund mën a ànd ak dal wala sax def lu ne wee ngi te dara du leen ca fekk enquête yéene kaay ne en tout cas Macky Sall situation bi fi mu nekk ni compliqué na dee wàllum inondation yi maa la ko wax même bu dee sa plan Orsec ba indi nañ ko gis nga inondation yi ba léegi ni la ña nga fa laa la wax nguur gi daal fi mu nekk nii wàllum pompe dong lañ yaakaar ca Bakel la génn na lee dex ga waaw daal dinay génn de maar di taali dex ga génn na ndox ma wan na téeméer ak fanweer ak ñaar ci ay hectare laa la wax maar di taali laa ilaaha illallaah termine yéene kaay ne wàllum mbas ma day waaw couturier ak créateur yu Sénégal yi lée nee nañu sariya gay na leeral na ki 50 millions yi ñu leen jox ak 100 millions yu francophone 2014 yi ak 16 millions yi leen Macky Sall joxoon ta audience Sidi Dia ak ñi mu àndal day nee nañu sariya gay na leeral les écoles yéene kaay ne coowal faux billet yu bëgg a seli waaw doyen des juges ma nga continuer nag kon wàllum enquête am ba léegi ne la day maa la wax loolu de nga xam ne nag moo taxoon ba ñu jël kon Seydina Fall bëgg a seli dugal ko ci kaso bi la daanaka fukki weeru yàlla laa la wax léegi nag am délégation judiciaire la ñu dénk kon élément section de recherche du gendarmerie yële ngir nag ñu teg loxo ñaari doomu aadama yoo xam ne coowal faux billet bëgg a seli yooyee ñooñee dañ ca àndate gaa yaa ngi leen di wër de gaa yaa ngi leen di wër de waa lii moom garaaw na di mais gis nga coowal faux billet bëgg a seli yii ak lu mu garaaw duggante garaaw coowal pétrole bi mukk parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fii tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.